yàlla la yónni ndekete ba mu waxee yonent bi tabbal laka saa'iral yawm yàlla la yàlla alal journée bi yëpp yàlla la yàlla alal yonent bi tontu yàlla tontul yonent bi min fawqi sab'i samaawaati ci juróom-ñaari asamaan yàlla ne yonent bi noppi suñ la laajee maay tontu suñ la laalee man maay tontu suñ ma laalee nag yow nga tontu moo tax qul boo gis rek qul waxal yow Muhammad tontul ma mooy dañoo laale yàlla yonent bi tontu waaye fii tabbat yadaa abii lahabin amul qul lu waral loolu mooy yonent bi la laal te yàllaa ko war a tontu mooy avocat wu Rasulullah yàlla dafa bëgg yonent bi ba soo laalee yonent bi mooy tontu mooy nga ànd ak sa xarit boo xam ne dafa jaral lu nekk ñu laal te ngay wax toogal man maa lay tontu yàlla wax ci juróom-ñaari asamaan di wax ak benn waaye di tudd Abu Lahab ne ko tabbat yadaa abii lahab tabbat mooy alaku na yadaa ñaari loxo Abii Lahab de ñaari loxoom alaku ba ko Abii Lahab déggee ne ñaari loxo kes te man yëpp maa ngi dund kon kay loolu amul problème alquran ne wa tab moom si boppam alaku tabbat yadaa abii lahab waaye wa tab mu ne suma alakoo sama àll lañ fi yàlla ne ko maa aghnaa anhu maaluhu lam am ci alal du ko njëriñ dara mu ne samay doom a ngi fi yàlla ne maa kasaba lam fàggu ci doom du ko njëriñ dara mu ne waaw suma muccee ci safara rek bu baax alxuraan ne sa yaslaa danaa ko dugg mu lakk naaran safara zaata lahab mu ne sama soxna su ci dugg rek baax na yàlla ne wamraatuhu ak soxnaam si nga xam ne da daan bàyyi ba yonent bi génn guddi mu jël ay dëkk def ci buntu kër yonent yàlla Muhammad pour su yonent bi ñëwee jaar ci dégg yi mu gaañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam na loolu waaye kenn gënu koo muñ ndax yàlla def ko yónni pour lan pour mu jottali maanaam yónnante yàlla kooku jikko yi dañoo war a kowe moo tax alxuraan saaga na Abu Lahab dugal na ko safara waaye leen di su ñëwee dañ koy génnee safara mu noppaliku ngir lan lim kontaanoon ci bésu juddug yonent bi léegi nag soo nekkee jullit yow bésu juddug yonent bi ñëw ngay mer di wax bidaa la bu leen ko def dafa araam am na ñoo xam ne su gàmmu ñëwee ba gàmmuwaat passé du nekk si jàmm lan ñoo ngi ci réseaux sociaux yi ñoo ngi ci télé yi di wax li ngeen di def ni bidaa la lu bon la dootuñ nekk ci jàmm ñooñu nañ xoolaat seen bopp ñu xam ne su nekkee ne ki gën ci li yàlla sàkkoon ki nga xam ne moo tax yàlla sàkk asamaan ak suuf ak ajana ak safara ak malaaka yi sàkk boo leen bindeef bi bés ba mu bindoo def lay naqari xoolaatal sa ngëm yàlla nga xam ne yow bokkoo ci ñu ci xañ waaye nag iza kaana haza kafiran jaa zammu bi tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada lakinahu fi yawmi lisnayni daiman yuxafafu anhu li sururi bi ahmada fama zannu bil abdi allazi tuula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida Shamsuddin alxaafis ad-Dimashqi benn borom xam-xam la nee ne su nekkee ne Abu Lahab yéeféer la gëmul yàlla mais kontaan noonu si bésu juddu yonent bi bésu leen bi ñëwee rek ñu génnee ko safara mu noppali ko ngir lam kontaanoon si bésu juddu yonent du jullit ñun jullit ñi nga xam ne dañoo judd ci liimaan ci ngëm yàlla màgg ci suñ bëggee ci bésu juddu yonent bi kon nan lay mel mooy firnde ñun yàlla day araamal suñu yaram safara comme que kee yéeféer bee rek génnee ko mu noppali ko bésu leen bi ki nga xam ne nag jullit la dafa judd ci imaan billaahi màgg ci musul jaar ci yéeféer di bëgg di kontaan ci bésu juddu yonent bi nga xam ne kooku ku jafe kon nag ñun alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bi ñu yàlla mayee ngëm yàlla te du suñ kattan du suñ doole nit ki su la yàlla defee jullit xamal def laa bëgg rek def la ko ndax am na sa téeméeri nawle yoo xam ne def na leen yéeféer waaw kon da ngay sant yàlla xam ne yàlla la su la defee tiijaan nekkul sa njàmbaar ak sa góorgóorlu yàlla la bëgg sóoraale la ci nga bokk ci taalibe yi xatmul wilaaya mooy ci matal wilaaya ci xeetu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ahmed Tidiane mii tëdd nii ne mahdi bi ngeen di dégg day ñëw mujjantalu jamono hatta al mahdi iza zahara yaxudu min al fatiha mahdi su ñëwee Tidiane lay doon limaamul mahdi yonent bi nee ne benn waay la ci njabootam ci ahlu bayti rasulillahi la bokk day ñëw yonent bi nee ne su dara desul woon ci àllaaxira lu dul benn bés la tawwala allahu dalika alyawma hatta yuxrija waxidan min ahli bayti yamla'u al arda qistan wa adlan kama muliyat jawran wa zulman yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee ne su àllaaxira desul woon lu dul benn bés yàlla dana taw yi bés boobu mu gudd lool ba mu génnee waa ji tuddee mahdi waa ji yi tuddee mahdi yi mooy kii jubal dana fekk adduna bi yëpp dëng mahdi yi ñëw pour jubal ñooñu kooka nag turam mooy turu yonent yàlla Muhammad lay tudd turu yaayam Aminatu la turu baayam Abdullahi la comme yonent yàlla Muhammad te yonent bi nee na ci samay njaboot lay bokk ci waa kër yonent yàlla Muhammad lay bokk su ñëwee yonent bi nee na yamla'ul arda mu feesal suuf si qistan maandu te wa adlan ba léegi njub la kama muli at jawran wa zulman comme niñ feesale woon suuf si ndëng ak tooñ mahdi moom dana ñëw
Cheikh Tidiane su ñëwee nag yaaxuzu min al-fatiha تدوم وتبقى مع دهور طويلة وفي آخر الزمان تأتي بفائدة فيدخلها الوراء أفاوج رغبة لما شاهدوه من لوائه مسند فيأخذها المهدي عند ظهوره لدى من له الإذن الصحيح بطيبة ورم ياقوتة الفريدة كوكو مو جيتو suñ maam yi moom alxaji Malick si moo jiitu ñoom Baye Niass moo jiitu ñoom Cheikh Modou Fouti lan la wax def ne taduumu tariqa gii dina continuer wa tabqa tariqa tijaan dina des maa duhurin tawilatin jamono yu yàgg waaye suñ demee ba fii aaxiri zamaani ci mujjantalu jamono mooy buñ toll ni taati bi faydatin tariqa bi dina indi li ñuy tuddee faydu faydu mooy benn mbambastal benn sotteeku benn leer benn xam yàlla bu jóge ci péyu yàlla di sell gi di sotteeku ci xolu doomu aadama yi di raxas tilimul dul yàlla ci xol yi ba nit ñi ràññee yàlla xam yàlla mu ne loolu la ñuy tuddee faydu su ñëwee nag faydu boobu su ñëwee mahdi yi sax su ñëwee fa yaaxuduha al mahdi yu indahu dina jël tariqa bi bokk ci ñoñu faydu nekk taalibe tijaan xam nga loolu rek kay jaroon na nit ñaan yàlla def ko muy tijaan comme que mahdi yi mi yonent bi di wax mbiram su ñëwee day nekk taalibe tijaan loolu sant yàlla kon ñun suñu yàlla defee ay tijaan dañoo war a sant yàlla ñoo ngi sant yàlla ci xéewalu am yitte bëgg yàlla am yitte bëgg nitu yàlla yi ba bàyyi soxla yëpp ci ginnaaw am na ñoo xam ne ay mag lañ âgé nañ lool ñëw bi coono la ci ñoom ba maam xalifa di wax man de sama baay alhaji Abdoulaye Niass ba muy dem di ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane yi boobu màgget la woon de wa zaara cheikhiya fii fasin ala kibarin lakin yuharrikuhu hubbul mulaqati wa zaara cheikhiya sama baay alhaji Abdoulaye ziyaare na cheikhiya sama sëriñ fii fasin ca Fass ala kibarin boobu màgget waaye mënul toog lakin yuharrikuhu hubbul mulaqati li ko doon yëngal mooy bëgg dajeeg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bëgg Cheikh Tidiane mu nekk ci xolam màgget na waaye mënul ñun ñii suñ convoi bii ñëw am na si ñoo xam ne macha allah âgé nañ lool waaye bëgg Cheikh Ahmed Tidiane bëgg bésu pencum yàlla am photo bu feeñ malaaka yi génnee ko ñu ne kii dee diw la woon ci kanamu rawda Cheikh Ahmed Tidiane surtout maa ci bésu sell yooyu diggante gàmmu ak gàmmuwaat bésu màggal juddu ci yàlla bu am na lu nit di xeeb ci dundam fekk lu rëy la ci yàlla lii bokk na ci niñ toogee nii xaw mun ñi ñoo xam ne sant boolewu leen am na ci ñoo xam ne olof la ñuy làkk am na ci ñoo xam ne pël la ñuy làkk du ñàkk sax séeréer a ngi ci waaye ñoom ñëpp de ak wuuteeg làkk yi wuuteeg sant yi ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg genn la mooy Cheikh Tidiane lañ bëgg leen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ bëgg ñoo ngi ñaanal papa mi nga xam ne mooy sabab ci ñi xale la yàgg na di ko organiser di ci réussir ñoo ngi koy ñaanal yàlla yàlla na yàgg di réussir ci affaire képp koo xam ne ñëw na bàyyi sa si itte yëpp ba ngay ñëw am nañu la dénk ñaan soo demee taxaw ca raw daba bu ma fàtte soo taxawee li gën a noppal mooy yàlla képp ku ma ñaanoon ñaan rek yàlla na nga ko fajal soxlaam moo gën a gàtt ci wax maa ngi ñaan yàlla nag képp koo xam ne ñaanoon nga fi dara yàlla na ko yàlla nanga ci bàq ku fi doog a ñëw na nga fi ñëwaat ay yoon fi ñëw ay yoon yàlla na ko yàlla yokkal tamit ñëw bi yàlla nangul leen ñaan yi yàlla nangul leen jàmm yàlla yi nangul leen jeegu yi diggante fii ak Sénégal ay junni kilomètre la kilomètre bu nekk ci yaaba bi su la ko yàlla wonoon doo ko gëm waaw yàlla na ko yàlla fuleel def ko fii si dindi xasanaat yawmal qiyaama alhamdulilah awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hiini ila hiini wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf